yàlla dikk na la Linguère barki alxuraan loo fi xaar rek fekk ko fe Serigne Fallou ku yor sa bos teel suñu bos a ngi nii ku yor sa bos teel dinaa wala taala madame loo kontaan naa de ma xoolal jaar ndekete ñun jamaa lañ tax ci loo ne ñoo teeb bi nag sama copain lok na boobu nag say jëkkër nopp nañ la sa jëkkër yëpp a ngi nii di la jàpp oh ñoo la bëgg nag mais Adama waaw mais très cher gars yi tam nañ de waaw dégg nañ de non juumuñu dañoo weex bët ba su log a ngi nii ku yor sa bos teel ñëwal ana lok moom na ñëw lok na ñëw l'arrivée de Diarra. L'arrivée de Diarra. Yéri lok bomb. waaw ñun ñëpp ñu ànd ñëw pour seet si ko ndax moom ku baax la waaw te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi looloo waral suñu teewaay fii waaw. tey mu daal di jël soxna ñoom ñaar ñu bokk milieu bi nga xam moom la ñu nekk di suivre nga nekk ci yow tamit nga nekk aar di ko dund en tant que nga xam aar tey philosophiquement parlant ban analyse nga am ci ñoom ñaar ñi nga xam ne ñu ngi bokk milieu bi sëy. waaw non ñoom ñaar xam nga ñu dem ba sëy mooy xamante nañu ñoom xamante nañu moom sa réew moom kenn du ko wax moom góor bu dem ba takk ba toll si takk jabar ke ngay takk jàpp naa ne gis nga si moom jikko yoo la doy xam nga ay jikko yoo xam ne même bu dul aar parce que artistes yi à part aar am nañ vie ay nit leen yu am famille yu ñu yar yu am diine di jaamu yàlla di ragal dee comme ñun ñu yéen ñëpp comprendre donc c'est pas parce que jigéenu artiste góoru artiste war a mën a sëy man pour man ñoom ñoo war a gën a mën a sëy mu neex sax waaw vraiment. ngeen partage li nga xam moo di série Bété Bété est-ce que c'était difficile dund ak ki nga xam ne moo di moom sa réew. non moom sa réew moom naa la wax dara moo ku ko xam boo ko ñëwee nit ku am kersa la moom boo xam sax bëriwul comprendre nga moom mun ngeen toog fenn du wax dara moom ku yarul la ku baax la. waaw donc jouer ak moom méttiwul parce que déjà ku def formation théâtre la moom tëb rek jouer si Bété Bété c'est que def na formation théâtre ku xam art la ku si yàgg la aussi donc c'est un plaisir de partager avec lui la série loolu tamit waaw. sensibilité bi nga xam ne nekk na ci sensible bi nga xam ne nekk na ci Doudou dafa sensible Doudou comme tu veux ni mu bëggee daal noonu la koy lan la waaw mais donc yëpp la naturellement tu es comme ça. non Messi bu tegee coup franc da ko war a dugal. Balla Gaye bu téyee ngemb dafa war a mbot Doudou bu waree jooy dafa war a jooy ndax ku nekk sa métier li ngay def dañ si war a wane ni lii mooy sa liggéey léegi nag Doudou peut-être léegi ñu ngi koy doo gis muy jooy parce que série yi ñu commencé comédie lañ doon def mais bu nit ñi fàtte depuis 8 ans aussi on joue des films expérience mi ngi commencé ñëw donte xamaguñu dara mais il faut ñu commencé góorgóorlu Sénégalais yi xam nañ ni Doudou mi ngi jéem a progresser tuuti et je pense que ni kuy liggéey tamit bëgg nañ si gis avancement. loo dund la parce que loo dundul mënoo ko yëg en fait. non loolu c'est du métier c'est pas parce que da ngay jooy rek da ngay xalaat lu la naqari lépp loo gis àdduna technique la donc c'est des techniques de jeu qu'on utilise si liggéey la dañ koy jàng. waaw loolu kese la. vivre en Bété Bété est-ce que neex na yéen ñi ngeen nekk seen biir. on est une famille Bété Bété on est une famille ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. te ban message ngay lancer sa xarit ci vie bi nga xam ne mi ngi ko attamee maanaam vie célibataire bi génn mais plutôt couple. waaw non dama koy ñaanal rek lépp lu muy wut si sëy bi yàlla na ko yàlla defal yàlla may ko si njaboot bu barkeel mu nekk sëy bu ko jig ñu lafal leen cat pare musal leen si seytaan loolu rek laa merci beaucoup merci beaucoup. grand tey si xewu sama xarit bi moo ñu fi indi maman Soumboulou sama yaay la sama xarit la mais tey vraiment j'aurais préféré ñu waxtaan si moom sa réew parce que moom moo xewle par respect pour son événement j'aurais préféré wax ci loolu kese quoi. merci beaucoup. Sénégal ñoom duñ gis mukk mu lu rafet lu ñaaw la ñuy wax kon boo nekkee loolu da ngay jéem a ànd ak ñoom si. macha allah loolu tamit na koy dundee parce que xam nga woon na TikTok bi kese nga dafa ñëw yokku waaw. bëgguñu loolu ak tontu la. tey lan nga ñuy ban seede yan kàddu seede nga yëkkati sa soxna malgré da nga ne xam nga ko carrément. waaw ku baax ku ma bëgg koo xam te ni dara du ko boole.
ñëpp la bëgg moo tax xamul ku ko bëgg xamul ku ko bañ comme gis dalay boole ni boppam. sa biir wax ne nga ku mu gis daf lay foog di boppam des fois nga gis commentaire yi mu metti mais siiwul moo ni tëddee parce que xool nañ benn moment boo xam ne mariage am na mais da ngeen a bàyyi ba moment bii nii ngeen war a def seen xew lan moo doon a xaar bi wax ko coow la wat loolu sax xam nga loo gis rek ñun maanaam ñun ñuy wax lañ dëkk looloo taxaw ñun nañ ko aj ba samedi mais du question ay coow affaire waaw ñun daw ñu loolu. mais bëri na ci commentaire yi ñuy wax ni que ni soxna Diarra sa soxna moo financé Fallou boutique beeg yoon dégg day jaar. moom bu ko amoon da koy def de barki alxuraan boutique bii nii du xaar dara. personne moo ko def wala kon gars yi commentaire gars yi bàyyi leen foofu ñu ñoo bëgg a xam ma leen. lan moo tax loolu. Sëriñ Tuubaa da koy am bu yoroon 100 francs yow nga solo nit ku baax la wallahi asim wóoral ci xamante ni nan la demee. yooyu noonu quoi mais taxul woon ñu seq benn yor moon sax numéro après noonu fi ne nii daa demee ci gàlleem ñu toog waxtaan ñu jàppisee tu vois dee quoi dama entendre rek te man depuis bu ma xam depuis bi ma samay affaire day macha allah waaw si kasaale nga nekk tamit ci TikTok bi gis ni sa des fois tamit ñu laal sa nawle mu xaw la metti ku ci mel ni danu seen xarit muy bébé Binta na nga ko jàngatee. am na ko ci problème ay parents mu juddoo Sénégal ñaawlu. waaw bu dee wax du ñaaw la mu am moral rek nga xam ne fii moom Sénégal moom sëriñ si sax yow yàlla suñu borom sax dañ koy classe dul ku bàyyiwul Seydina Mohamed bàyyiwul sëñ Touba maam El Hadj Malick Seydina Limam ñun jaam ñu xeebu ñu bàyyi dara war la si blessé. est-ce que si. mais comme ñu daan def noonu dañ koy wàññi saa benn niveau man defatuma vidéo gëj naa ko def sama bitig laa moom Séeréer shop sama bitig laa xam nga di jaay samay bagage publier loolu laay publier saa leen toll nii waaw maanaam am na stap yàkkamtuwuma dara man si yoon bi laa tey nan ngay dundee ak waa bu baax a baax waaw naa seeg ñoom tamit ñu baax ñu baax trop wan ma ko te di ko doxee am man buñ ma gisee tournage boole ma seen biir famille la daal bédé moom famille la quoi. intégration bi nan la demee. intégration bi dama toog un bon jour rek ñu ooma waaw ndax ñu liggéey ñoom si benn problème wax wat gaal ak yëgoo koor après daaw laa toog benn jour rek kilo woo ma la soxlaa. ba léegi mu ngi nice. muy cool waaw. est-ce que tey ñu ngi leen di xaar si bés bi. waaw am na ñu fi jot a ñëw waaw am na ñu ma oo téléphone nag. waaw mais bu kenn ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañ parce que c'est la famille quoi. tey ban message ngay lancer rek vis-à-vis sa nouvelle vie lu mu ci mën pour tàggatoo. sama vie. maanaam sa retour avec marié. waaw xam na lu garaaw rek am na lu ñuy waaj incha allah yàlla baax si beneen niveau quoi bu bokk la ñu doon dawee ñii ay kilifa lañ te étape bi ñu nekkoon dañ fa jóge nekk si beneen étape ñun ñëw ni pour def buzz dañoo ñëw pour def ka tepp rek waaw. kon am na solo. yàlla
dikk na la Linguère barki alxuraan loo fi xaar rek fekk ko fee Seeri Fallu ku yor sa bos teel suñu bos a ngi nii ku yor sa bos teel dinaa wala taala mais madame loo kontaan naa de. waaw ma xoolal jaar ndekete ñun jamaa lañ tax ci loo ne madame lok boobu ñoo teeb bi nag sama copain lok na boobu nag. say jëkkër nopp nañ la sa jëkkër yëpp a ngi nii di la jàpp oh ñoo la bëgg nag mais Adama. waaw mais très cher mais gars yi tam nañ de. waaw dégg nañ de non juumuñu dañoo weex bët ba su log a ngi nii ku yor sa bos teel ñëwal ana lok moom la ñëw. lok na ñëw. L'arrivée de Diarra. L'arrivée de Diarra. Yéri lok bomb. ñëwal ñëwal. Diarra macha allah. macha allah. ah waaw yaa sant waay. waaw yaa sant waay. Marco waaw yaa sant waay. L'arrivée exceptionnelle de
mi noonu ñu ngi taxaw ki nga xamante ni moom mooy Maya Kama ak Lika ñu ñëw ci xew mi nga xamante ni moom mooy Lok Bomb moom sa réew Maya maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. tey ñu gisoon la fii ci xew mi lan moo doonoon sa teewaay tey. ah suñu teewaay daal mooy li fi indi ñëpp rek muy xew bi nga xamante ne ñaari doomu penn naari xale yi nga xam dañoo yaru loolu baax Diarra moom ku baax la moom sa réew aussi même chose moo tax bu ñu xewlee ñëpp a war a ñëw Sénégal ñëpp nekkul ñun kese ñoo war a teew. tey ñu bari di lam-laamee am nañu sikk sàkk ci relation yi nga xamante ne moom mooy ñu siiw célébrité yi ñu bari di faral di wax naan seen mariage ñoom du yàgg tey nga doon ko xamante ne peut-être yaa ngi ci milieu bi lu mel ne nan nga koy faral di ko dégg. ah fii moom yaakaar naa boo seeyee koo bëgg moom relation bi dina yàgg xanaa nga seeyee koo bëggul. xanaa nga seeyee koo. waaw mais boo seeyee koo bëgg te yàlla tax dina yàgg na ndax boo leen di lekk soom bi sax da ngeen di muñ. est-ce que ñoom ñaar tey seen relation yàggoon na parce que Sénégalais yi bari jàppoon nañ ñoom TikTok rek la ñuy def yam ci mais ndekk dañuy génn suuf. man daal xam naa daal takkante nan mënoo wax ci relation jàmbur man waaye daal bëggante nan takkante nan lay ñaanal yàlla lafal leen cat musal leen ci seytaane sëy bi barke loolu rek laa leen di ñaanal. lan nga leen di conseil en tant que ay xale. li ma leen war a conseil yëpp xam naa ne mu ngi ci ñoom ndax ñu ngi koy appliqué amuma leneen lu ma leen di conseil mooy daal li may wax Diarra mu fonkal ma moom sa réew xam ne mooy kilifam moom sa réew aussi tamit jàppal ma Diarra fonkal ma ko xam ne mooy jabaram jeex na tàkk. ayca mi ngi noonu Lika maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax moom moom. maa ngi ci jàmm. sant yàlla bu wér. tey lan moo war a doon teewaay fii. parce que nag suñu xarit suñu doomu ndey moom bés bi donc fu ñu jaar ñëw yaa ma gën a xam. tey ñu doon ay xale lan nga leen di conseillé. ba ñu jàpp rek taw a bàyyi comme xale yi bëggante nañ moom après avec le temps leneen lépp day ñëw. ban coow a xew yéen bëgg ngeen coow de ah man de coow yi ngeen di wax moom mënuma cee wax lu bari man daal xam naa ne Bébé Binta ku baax la xale bu yaru la ku am éducation la suñu xarit la comme ni ñu xamante ak Fallou parce que ñun ñëpp benn lañu ñoo bokk milieu bi ñoo bokk lu ñuy def kon xamante nañ bu baax a baax Bébé Binta baax lañ ko xamee yaru ak bëgg jàmm foo ko fekk day ree kon kooku lan lañ mën a seede ci moom lu dul baax. jàmm ak salaam moo dal ci kawam ndax ku ñu takk kay jàmm ak salaam moo dal ci kawam instant bii moom lu ñu koy ñaanal mooy sëy bu barke le 6 le 7 ñu yëngal Kër Massar man moom maa ngi fa le 8 dañuy xew waaw kenn duñu teree xew. Fatou Ndiaye moom xamante nañ nii mais miinante wuñu mais daal xam naa ku baax la ku yaru la comme li ñëpp gis ci moom loolu lañ gis ci moom aussi loolu lañ mën a seede ci moom mooy yàlla musal leen ci cat ak seytaane ku dugg ci sëy daal ñu ngi lay ñaar sa sëy barke yàlla dimbale leen daal musal leen ci làmmiñ ji surtout aussi tamit ak réseau bi nii ak kii yéen ñii dañuy waxloo nii musal leen ci yéen ngeen bañ a wax seen diggante jeex na tàkk. ah man daal xam naa daal sama bos laa xam man sama bopp xam naa daal fii nit ku nekk am nga problème ku nekk boo lijjantee sa problème yaakaar naa dara du yegg ci réseau bi boo amee sa problème yow lijjante ko sa biir kër du yegg ci réseau bi Maya Kama am tamit mais Maya day bàyyi problème dem lijjanti problème jàmbur nan foo mu yegg ci réseau bi nañu bàyyi daal lijjanti problème jàmbur maanu lijjanti suñu bopp jeex na. ah dëgg yàlla yaakam teg nañ seetaan rek mënu woon yor réew mi duñ ko jox doomu séeréer la de séeréer ak joolaa ñoo jiite kay réew mi force day neex. ci kanam. balaa nga dem Maya faaru ñëwaat sax ci showbiz bi nga xamante ne amoon na fi jamono yi passé xam nga man du ma bëgg di la dugal mais nag ñu ñëwaat ci diggante ki nga xamante ne mooy Ndiaye Lo ñu gisoon ay audio vidéo woon fi dafa mel ni bii sax mooy sa première sortie audio yooyu noonu ñëpp xam nañ ni showbiz woon tey Maya lan nga wax si loolu. yow mii yaa tëgg lépp moo tëgg lépp moom moo la moo ma ci dugal moo buux moo doon def yooyu noonu xam nga instant bu àndu moo na sama sago daam lu ma joxoon may kii rek maa ngi Ndiaye Lo ñuy xuloo rek di wax rek. waaye nag relation est-ce que yéen tamit mënuñu leen xaaral ngeen jékki-jékki un bon jour rek nay marié wu.
ci kanam Ndiaye Lo daal xam naa daal sama góor la sama xarit la sama frère la maam moom ñoo bokk ndey ak baay waaw loolu daal. fan yii yëpp loolu la ñu faral di gis Ndiaye Lo ndiw sama xarit la sama frère la sama nangam far takkante. kañ ngeen di coupé caméra yi. suba heure boo pare rek. pare naa mariage bi kañ la. pare naa. bientôt Adja jërëjëf. mais xam nga du ma la bëgg a dugal moo tax moo. Adja mi ngi noonu lii maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax moom moom. maa ngi ci jàmm. sant yàlla bu wér. tey lan moo war a doon teewaay fii. parce que nag suñu xarit suñu doomu ndey moom bés bi donc fu ñu jaar ñëw yaa ma gën a xam. tey ñu doon ay xale lan nga leen di conseillé. ba ñu jàpp rek taw a bàyyi comme xale yi bëggante nañ moom après avec le temps leneen lépp day ñëw. ban coow a xew yéen bëgg ngeen coow de ah man de coow yi ngeen di wax moom mënuma cee wax lu bari man daal xam naa ne Bébé Binta ku baax la xale bu yaru la ku am éducation la suñu xarit la comme ni ñu xamante ak Fallou parce que ñu ñëpp benn lañu ñoo bokk milieu bi ñoo bokk lu ñuy def kon xamante nañ bu baax a baax Bébé Binta baax lañ ko xamee yaru ak bëgg jàmm foo ko fekk day ree kon kooku lan lañ mën a seede ci moom lu dul baax. jàmm ak salaam moo dal ci kawam ndax ku ñu takk kay jàmm ak salaam moo dal ci kawam instant bii moom lu ñu koy ñaanal mooy sëy bu barke le 6 le 7 ñu yëngal Kër Massar man moom maa ngi fa le 8 dañuy xew waaw kenn duñu teree xew. Fatou Ndiaye moom xamante nañ nii mais miinante wuñu mais daal xam naa ku baax la ku yaru la comme li ñëpp gis.